Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa daayira Fatou Fata Soppay sa baax ñu leen di nuyu baax di leen ziaré di amati mbégte rek niñ ko daan waxé ci xewal gi ñu suñu borom booleel ñuy ñaan suñu borom may ñu fekk at yu bare ba rafetu fekké tay ñu téwon fi ci suñu Sanaagal muy bisu xasida yi ànd ko ak waa daayira Fatou Fata Soppay sa baax ñu téwon fi tay di liggéey li nga xam ne ni lañ ñu ko sant ci jëwriñ yi ñu taxaw nag lenn ci bokki daayira bi muy pàcc bi ñu tuddee organisation mu mel ne soxna yi ñoo nekk nii góor yàlla yi ña nga fii ni ko doon waxee tey nag macha allah ñu taxaw ak soxna Gone Gueye bokk ci soppe yi waaye bokkaat ci biir organisation ñu fas yéene koo laaj ay kàddu ci lépp loo xam ne jot na fee jaar ak ci daayira bi muy borom Pastef su defee muy jàllale ay kàddu ci turu mbooloo mi la koy jàllale incha allah rabbi ñu leen di ziara bu baax soxna Gone lay ziara bu baax di la laaj sa wàccuwaay alhamdulilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu doon leen nuyoo beeg ziar bu baax soxna di lay jox sa wàccuwaay di ñaan jàmm te di ko sàkku ci mbooloo ñëpp ñu ñaanal jàmm tey ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg ci loolu Mbacké te wér ba lépp lu mu yéene liggéey Serigne Touba rek mu def ci lu kawe njortam te ñu ànd ko moom. ak tey soxna Gone ñuy laaj ba xam bisu tay bi rek ban yëg-yëg nga am ci bi nga xam ne suñu borom teete ne ba nga ñëw fii gis mbooloo mi ak liggéey bi macha allah ak ñi nekk ci durus bi ñi nekk ci wàllum alxuraan bi ñi nekk ci zikrullah bi macha allah toogin bi jekko ban yëg-yëg nga am ci bis bi tey. waaw xanaa bëgg rek ak di dund Serigne Touba. parce que mën nañu lii moom sëñ bi rek moo ko mën a am te bu ñu ko laajoon chaque ajumaan ñu defal ko ni mu ko waxee. te ku teew ci bis bi xam ni ay murid lañ. te mbégte rek lañ koy defee. suñu sëñ bi laajoon lépp lu ñu am ñu génn ko dañ koy joxe te boo ñëwee ci bis bi da ngay gis ni loolu taxawaay boobu la ñëpp am
ndax ci pas-pas beeg bëgg geeg jàmm jeeg ubbeeku beeg nangu gi loolu lépp day wane ni Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg a liggéeyal moo feeñ ci bis bi li war a togg bi jaar na yoon li fi war a naan li war a sedd na yëpp macha allah jaar na yoon même ba ci ñi toog ci basan yi sax dañoo taaral bis bi ndax buñ toogee wutoon niñ ko war a toogee tam bis bi du mën a mel na mel ñi war a tuural tamit jàng yi neex na am na solo kon de ak cant la rek di ñaan ñu fekk gën koo mën rek heure bi ko sëñ bi wootee ñu fekkee ko te mën ko incha allah macha allah soxna Njóoba am na solo lool xam naa ñu bëggoon xam ba xam daayira bi comme ni ngeen mobilisé woo ñu koy woowee organisateurs yi ku ci bëggoon a bokk rek wan yoon ngay aw mën a bokk ci liggéey bi ndax soxla ne jàpp naa ne soxla ngeen ci ay yaatal daal yan buntu nga mën a aw ba mën a bokk ci biir liggéey bi waaw moom de luñ ci boole yomb na moom daanaka boo gisee jëwriñ yi rek wala kenn ku bokk ci daara ji koo ci laaj numéro bu la ko joxee soo laajee ay information dina la ko wan nga mën a bokk ci daara ji amul benn saa su buñ lay teg boo xam ne dafa jafe lépp lu yomb la te lu mën a nekk la ak bëgg rek moo ci mën a ne mooy buntu bi nit ki moom bu xasee am ak bëgg rek leneen luñ ko teg dina ko mën a tegoo te fii amul leen luñ fiy teg nit lu loo xam ne jafe na waaw lépp lu ñuy laaj nit day fekk mu am ko lépp lu ñuy teg nit day fekk mu mën ko kon bu ak bëgg amee rek li ci des dina mën a yokk macha allah tubaarkàlla xam naa ni mu ko waxee rek luñ ci amee lu ñuy yokk tuuti lay doon ndax gis nañ liggéey bi gis nañ li ci gën a kéemaane te gën ci am solo mooy teg nañ ko ci organisation bi jaar yoon ku ne xam ne ne pëccoxoo bi ni ko sëriñ bi di bañe sax ku ne xam ne ne boo seetlu amu fi ndax góor yàlla yi ñi ngi féete fi ñu war a féete soxna yi féete ba ci biir liggéey bi boo xoolee sax jigéen ñi dañuy jëm ci jigéen ñi góor ñi jëm ci góor te loolu rek am njàngale la moo xam ne buñ doon dajaloo di ci jàngi rek day doy sëkk macha allah kon mu nekk loo xam ne lu am solo la waaye bu ko defee xam naa kàddu yi nga ciy dool rek ñu tëje ko ñi nga xamante si ni yàlla dogal na ñu bokk ci daayira bi tey ay yitte yi leen dab yoo xamante si ni dana leen gàllankoor ba ñaar duñ mën di ñëw yan conseil nga leen di jox nuñ mën a def rek ba fullaal ko ba mbooloo mi gën a jëm kanam loolu tamit boo ci mënee indi rek incha allah ñu tàggatoo foofu. waaw xanaa ñu gën a góorgóorlu rek te gën a farlu ndax bis yu mel nii moom ñu la ciy woo nga ciy wuuci da ci am solo bu kenn ku ne toogee fa nga nekk liggéey bi mën naa bañ a dox mais buñ ko jaayantee gëm ni dañ ko war a doxal kenn ku ne gëm ni yow yaa ko war a doxal rek dina dox ñu gën a góorgóorlu waat bu baax rek dina takkaat laxasaay nga xam ne liggéey Serigne Touba la nekkul ni nit ki moo koy bëgg def ko yàlla moo la koy taw fexe Serigne bi boole la ci nga mën koo def te liggéey Serigne Touba nag képp ku am taw fexe bokk ci war ngaa góorgóorlu bu baax ndax caaxaan di ci boole nit ndax moom ci jëmmi boppam sax doon na wax ni mos naa toggal boppam laa xam lay di ko séddale bañ paree mun leen dañ maa wan ni ku la liggéey texe moo tax may liggéey sama bopp kon nag nañu góorgóorlu bu baax di liggéey Serigne Touba ndax moom lañ ci am ñi leen di jaajëfal bu baax rek di santaat bu baax mboolem mbokk yi ñi fi bokk tasil ñëpp moo xam ñu bokk ci daayira Fatou Fara ak mboolem daayira yi nga xam ne tas nañ ci biir kër gi di sant bu baax jëwriñ ji ci biir kër gi muy Serigne Bass Diaw nga xam ne Serigne Moustapha moom Serigne Moussa Naay moom lañ joxoon numéro am ngir ñuy déggante ak moom may nañu fi ak yaatu lool ba mel ne daanaka kër gi buntu yëpp lañ xam liñ fi bëgg a def yëpp def nañ ko macha allah di santaat baax waa organisation yi rawatina sëñ Balaat bi mi nga xam ne moo jiite góor yàlla yi taxawaay bi rafet na ndax gis nañ ne biñ soññee joxe bis bi ba tey te nelawatu leen lekkatu leen ndax nu ngeen mën a def ba bis bi jag rek ci ngeen doon dox di sant baax suñuy jëwriñ moom it soxna yi muy Yamaga Diop ak soxna Mati di sant sëñ Moussa mi nga xam ne moo jiite nag mboolem waa daayira bi ñëpp di sant nag mboolem waa Almouridiyyah TV di ko jaarale ci sëñ Mour Kébé nga xam ne tey moo waral lii ak mboolem waa plateau bi ñu koy ànd buñu limee desal di kontaan bu baax nag di waxaat mention spéciale waa organisation yi wax dëgg yàlla bu lépp jagee ginnaaw yàlla ñoom la ndax am nañ ci yitte am nañ ci yëg-yëg heure bu ñu leen fëggee waxtu bu mën a doon amuñ ci benn jag am na ñoom dañu bàyyi seen kër sax ñëw fanaan ngir bëgg bis bi jag ba lépp jag kon nag cant moom mënut a weesu sant lii nag moom dañuy wax ne soññee la rek nañ gën a takkaa suñu laxasaay te xam ne mbiri Sëriñ Tuubaa tànki kanam la am waaye amul yu ginnaaw kon nag lii moom nañ xam ne jàll na tegu na ci aw yoon bu jàllee ñu xool lan lañ ci war a defaraat ak luñ ci war a yokkaat mu gën a jëm ca kanam ndax yoonu murid moom duñ tàqalikoo ak di woote ak di laaj lu ci nit defit mu di dërëm mu di junni yal na ko sëriñ bi nangu dëgg-dëgg nangu fay ko ful ko te barkeel ko ku fi indi ay jàngo yal na suñu borom wéral te may ñi nga xam ne ay tuutànk lañ ci biir suñu borom may leen ay borom kër yu baax teñ bañ cee mucc nag ñun waa daara ji ñi nga xam ne ay borom kër lañ te nekk ci biir yàlla jubal leen seeni soxna te defal leen jàmm def jàmm ci njaboot gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu
Hayya